sëriñ di jooy suuf si di jooy ñëpp a ngi jooy yow say ko moor ndax sa dem gi sëriñ Mor Diop yow daara ngi jooy Qur'an di jooy donga di jooy jàkka di jooy sëriñ di jooy suuf si di jooy ñëpp a ngi jooy yow say ko moor baay a ngi jooy yaay yi di jooy doom yi di jooy sët yi di jooy maama ngi jooy donga di jooy xarit yi wéet nañ yow say ko moor baay a ngi jooy yaay yi di jooy doom yi di jooy sët yi di jooy maama ngi jooy donga di jooy xarit yëpp wéet nañ yow say ko moor ñi ñëw di laaj te ñoo ngi tuur rankooñu xol miskin faqir tey koo si jox mu daa di suur ndax li nga dem yow say ko moor ñi fi daa ñëw di laaj te ñoo ngi tuur rankooñu xol miskin faqir tey koo si jox mu daa di suur ndax li nga dem yaa say ko moor lu tax ñu jooy sa mbaax gi la am yaatu yi laa biir gi la maanu tabeek ayat gi la am sat lewet yow say ko moor li tax ñu jooy li nga xamal ci nit laam li nga xamal ci nit laam li nga xamal ci nit laam yow li nga defar ci nit laam li nga gindi ci nit la am teg leen ci yoon yow say ko moor Sëriñ Mor Diop say ko sampu fi dara yu mag gone ki mag ku ñëw fi jak kenn nga yow yaa say ko moor def leen ni nu màggal bàyyi Sëriñ Ahmadul Xayri jàmbaari lislaam yow yeetal nanu tabax nga yow jàkka yu mag Sëriñ Mor sampu fi dara yu mag gone ki mag ku ñëw fi jak kenn nga yow yaa Sëriñ Mor lu bëgg nag yow yaa ko xam lu man di doon yàlla ko am